jërë ngeen jëfati yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar la ca gën a fës dañ koy dooreek mbir mu doy waar mi nga xam ne dañ koo daal di nemmeeku ci réew mi di Sénégal mu di ca diwaanu Sédhiou. La coalition Sàmm Sa Kàddu a été bloquée par la police parce que le premier ministre Ousmane Sonko sera sorti dans la région de fi nga xam ne moo di ci Sédhiou. mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ne ni ki tey ji daal ñenn ci Sénégal yi jàppee ko humiliation ñii di wax rek ne daal gàcce gu rëy mënta passé lu ni mel. ñu gis rek convoi Bougane Gueye Dany bi daal di bëri lool jamono ji oto ya ransaloo bëri lool ca àllu si ba ca digg àll ba rek fa lañ leen daal di bloqué ñoom ñi leen di takk der yi xamal leen rek ki leen di premier ministre Ousmane Sonko dafa daal di nekk ci biir Sédhiou xaar leen mu daal di romb. mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la niki tey ji dañ ko daal di nemmeeku foofee ca àllub Sédhiou ba ginnaaw rek ñoom ba ñu jógee ca yenn région rek war a dugg ca biir Sédhiou. mu nekk nag mbir moo xam ne jamono ji lu doy waar tey ji daal moo nekk nag loo xam ne jamono ji ñoom dañ leen daal di bloqué ci digg àll wi ci naaj woowule. ñoom ñi leen di coalition Sàmm Sa Kàddu takk der yi ko def nag ngir éviter rek violence yi nga xam ne mooy daal di am ak violence yi jamono ji loolee tax ñu daal di bloqué bi coalition mu di coalition Sàmm Sa Kàddu. waaye ñenn ci Sénégalais ñoom dañ koy humilier di ko ree. mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la niki tey ji daal di xew ci àllub Sédhiou ba nag policiers yi def ko rek ngir daal di éviter xeex bi ak gaañante yi nga xam ne mi ngi dox ci diggante ñaari coalition yi la nag wala itam sax coalition yi ndax jamono ji booy Sonko yi rek ñoom gisuñ dara ku dul Ousmane Sonko waaye itam toppuñ kenn ku dul Sonko mu mel rek ku leen jige ku dul Sonko dañuy mel rek dañuy bëgg daal di jëflante ak yow. mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la loolee tax nag ñi leen di takk der yi bëggoon a éviter rek li nga xam ne moo di violence yi am ci yu ni mel te campagne laajul loolu benn yoon fair play la daal di laaj waaye itam ak jàmm ak salaam loolee la takk der yi doon wër ba tax rek ñu daal di bloqué convoi Bougane Gueye Dany bi ca àllub Sédhiou ba nag ngir rek ñu bañ a dugg daal di dajeek convoi Ousmane Sonko problème di am mu xew ni ki tey ji ca diwaanu Sédhiou jërë ngeen jëf.